عظم الله أجورنا بموسى بن أبي الحسين عليه السلام وجعلنا وإياكم من الطالبين بصهره مع ولي إمام المهدي من آل محمد عليه السلام بقي تاي نانا نيو موي غودي جي جك تي اتمي دي جك غودي جي جك تي ويرو محرم amna ño xamantene commencé nañu yonne ay message di wax nit ñi bonne année amna ben soxna buma wax legui ne mom da liko jaaxal ñu ngi koy commencé yonne message bonne année même personne yi bisu tam xaritam dañ koy wéne wat message ne bonne année bonne fête neena xana kon année bi ñaari tambali way la lolu réflexion la bo xamantene maulana wax nako neena ñi fété tam xarit nañu xalaat nañu commencer réfléchir ak ñun tamit ñu réfléchir di len ko fatali né budé dañ né tam xarit mom moy premier mom moy jour de l'an manam ci at bu bes bi lañuy fété mu né at mu bes kay ku koy fété dang ka wara fété guddi gi ñëk ci at mi wala bis ba ñëk ci at mi waye loy xaar bu fukélu fan ba lolu cheikh murtada doon wax ni da doon xamalé né ashura dara xewu ci l'islam loolu lañu ray wa kër yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko ray doon fété bëgg luñu dëggalé lañuy def motax ñu né ci la at mi commencé wayé toba bi néna ñu le menteur a toujours la mémoire courte manam fen kat xalaatam du sori mukk motax kacc yoy ñu kacc ku xalaat tuti rek mu nga xamantene du non benen borom xam xam ne ñun de wa keur ahlul bayt ñun ñi top yaronte bi suñu neen ñi de aduna bi yepp cette civilisation moy suñu fête premier jour année dañuy tire dañuy tirer ay feux d'artifice di teug di fecc mais ne ñun wa keur yaronte bi suñu waxé ne rek ne année bi commencé na rek ci la suñu joy di commencé ci suñu nakar di commencé té loolu nak mom moy sunna wa keur ahlul bayt ndax imam musa imam ali ibn musa rida alayhi salam neena de heure bu muharram commencé won sama baye musa al kazim dotul frewati dotul kafati mais da ngay gis muy am nakar de am tristesse di joy look bisi di continuer muy continuer metti tam ak nakaram ak tristesse ak tisam di gëna continuer ba fukelu fan ba nak day dem ba tristesse day exploser muy nek ci ay joy yu metti suñ ko waxe lutax mune bis bi dañu ray sama mam hussein alayhi salam salawat allahumma salli ala muhammad wa ali ndax wa bani umayya comme ko ño yoron presse bi comme nima ko waxe won ño yoron borom xam xam yi ño yoron école yi ñom demone nañ yar nit ñi ci lolou ci ay katch yi ba nga xamne demone nañu bu bis biñu ray imam hussein alayhi salam demone na beureur ndax demone na ba nek fête pour ñep mais imam yi surtout imam rida alayhi salam ci liggéey gëna mag bu mu def mom nenañ mom mo dekkali wat mettitu ashura mettitu karbala ba yarat ci nit ñi bañ commencé ko célébrer ba xam deug deug li ci ne combat bobu nak le maulana continuer ba tay ji demb amna luma waxone amna ñuma ci poser ay questions yu bari mais wax naan passé amul futur amul présent rek mo am dama bëgg fatali waat nit ñi ne ashura mu ngi amone nenañ 10 octobre 680 ñu ne mu ngi amone fukki fan ci wéru muharram ci l'an 61 de l'égir loolu la événement bobu amone mais événement bi tay ji ba tay ji day continuer di am manam kenn képp ci ñun tay ji war naa xam moom ban statut la am moom kan la représenté ci ñi xewoon ñi nekkoon karbala parce que karbala lan moo fa xewoon mooy ñi gënoon ci kaw suuf ci ñi yàlla sàkk ñi nga xamante ne leer gi gënoon a leer di jolli di leeral di niital nit ñi yoonu dëgg yoonu l'islam ak yoonu justice ñoom ñoo nekkoon ci benn côté bi loolu bu ko kenn fàtte en général suñuy fàttaliku ashura toujours ñu dañuy fàttaliku rek beneen côté bi beneen côté bi mooy lan mooy ñi gënoon a lëndëm ci àddina ñi gënoon a yées ñi gënoon bon la plus grande concentration du mal ñoo nekkoon beneen côté bi képp ci ñun nag tey à chaque moment d' état bi karbala mu ngi ci yow ashura mu ngi ci yow kenn nga ci acteur yooyu
lolu tax mané c'est le seul le présent ñan ño nekkon acteuru Karbala yi ñan ño nekkon ci Ashura inshallah dinañ ci delu ci lu gëna yaatu ci jour yi tay rek dañuy ñëw répondre inshallah rabbi jogé imam Hussein bi mu jogé Medine fan la dem Makkah première question bi moy pourquoi tay ay pourquoi rek lay tontu pourquoi mu dem Makkah bi mu jogé Makkah fan la dem Kufa la doon dem pourquoi muy dem Kufa ki nga xamantene mom mo orchestrer mom lañu jox rôle bi nga xamantene mom mo def scénario bi mo def plan bi mo def stratégie bi mo def tactique bi pour ray Imam Hussein mu ngi tuddu Ubaydalla ibn Ziyad la'natullah alayhi pourquoi Ubaydalla ibn Ziyad waye tam ki Imam Hussein yoni jox ko confiance mu dem nek ambassadeuram jitu ko Kufa préparer terrain pour mu ñew moy Muslim ibn Aqil alayhi salam pourquoi Muslim ibn Aqil mbok yi pourquoi yoy lañuy jox rek bu ci nek quelques minutes inshallah rabbi bi barakati salawat ala muhammad wa ali muhammad jazakallahu khair murtada sank ci waxtanam waxna imam hussein bu muy genn medine di dem makka ñan ñoo desone lan mo tax ñu dess ñan la andalon lan mo tax ñu andal ak ñom imam hussein bu muy genn 60 entre 70 et 72 personnes la andal ñu andon ak mom ci ñooñu 18 yi ñepp wa ahlul bayt lañ ci goor yi bokut ak jigen ñi ak xalé yi 18 yi bokon na ci ki nga xamantene mom moy parrain wu sunu Ashura wu ren bi muy Aliun ak Akbar Ali Akbar nekkon domam bu mak mom lañ doon wax ne mo niro won ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam parce que kep ko namo yaronte mom ngay xol bokon na ci Abul Fadl al Abbas Abul Fadl al Abbas mom mo representé won Imam Ali alayhi salam ci Karbala mo mo nekkon representant ndax imam biñ ko doore jasi lata mo faatu dafa wo domam yep denko al hasan mi ko wara remplacer mom la ibrahima sahu don wax ne mom mo nekkon khalifa imam ali waye jël abul fadl al abbas denko hussein ne ko bis dina ñew karbala dina xew bis bobu rek duma ko fekke way yow waye yow abul fadl ya fe nek sama representant khasim nekkon domu imam hasan al mustaba mom tamit mu ngi won ci ñooñu mom mo nekkon representant imamul hasanul mustaba ndax biñ ko posséné possène bi dag xol bi dag res bi muy waccu res bi imam hussein daf ko tim di joy zainab tim di ko joy mu ne ko nopil ya aba abdullah la yawmaka ya aba abdullah lima dal metti na lol mais sa boss moko gëna met ndax benn bis du melni sa bis bi ya aba abdullah duma ko fekk ma ngi ni di dem waye sama dom khasim jour bob mo fay nek sama representant amna yenen doomu imam hasan yo xamanteni ñu nga won fofu amna ñu fa dess amna ñu sobe waye andon na imam muhammad baqir nek doomu imam zainul abidin nek lir imam zainul abidin tam gi andon ak mom bokon na ci andon ak dem karbala so len mën nañ len lim ben par ben ba mat 18 ñi ci dess nak ay saaba am lañu won ñi ay saaba yonentu bi la won sallallahu alaihi wasallam ñi ay saaba imam ali alayhi salam la won bi imam ali genné aduna ñu andak hasan andak mom ñoñu ño formé won jamono joju ñi nga xamantene ñom ño gënoon ci kaw suuf amna ñi fa déssoon ku ci bokku na Jabir ibn Abdullah al Ansari parce que yonent bi daf ko joxone missioné mom moy sul Imam Hussein mokoy sul moy défar bammel bi moy jëk def ziyara ci ci Karbala moy 40e jour bi donc ñoo ñëpp ñi nga xamantene waron nañu dem té demu ñu ku ci nekk da nga amone mission spéciale bo xamantene ñew mom ngay jé féké wo Karbala mais bokkon nga ci soldaru Imam Hussein ci Karbala bokku na ci Abdullah ibn Abbas bokku na ci Abdullah ibn Jaafar bokkon na ci tam ñeneen ño xamantene waron nañu dem mais ñom ñoo choisir lanka dem parce que dañu andon ak Imam Hussein and ak wa ahlul bayt li leen taxone ñu and ak ñom moy tout simplement dañu bëggoon profiter ci ñom mais musu ñoo gëm li ñu nekk ay politiciens lañu won ku ci melni Abdullah ibn Zubair loolu lepp inshallah nañ ci delu Imam Hussein pourquoi mu dem Makkah parce que Makkah ñaari mbir motax Imam Hussein dem ci principalement
moy makka fofu rek mo nekkone beureup bo xamantene même ñi gëmul won l'islam jamono jahiliya dañu wax ne ker wuru fa tout deretu nit parce que yezid yonne won ay agent secret medine funen pour ñu ray imam hussein mais imam hussein alayhi salam bëggul sétan ñu ray ko non rek après ñu né nono ay vayu ñoo fekk ko fofu ray ko et cetera raconter histoire comme loolu ñu bëggoon motax dafa len doon feñal politique gaay pour que suñ koy ray tamit ñu ray ko ci lu leer ba ñepp xamné li moko rek li motax ñu ray ko du am benn siki sak ndax buru say say yépp non lañuy def sen opposant bi nga xamantene xol nañ ne amuñu dara luñ ko mëna jiñ buñ ko jema takal dinañ ko essayer provoquer su togué faalé wu sen provocation suñ démé ba amatuñu benn pexé dañuy créer benn scénario né da doon dox ay bandi ñoko koc ray ko ñu vraiment c'est mauvais après sax na leen jaral ñu dem japp bandi yoy ray leen wala ñew fekk fu mu tok jël seen soldat wala dar yobbu fo ñu defa ay bomb ñu ray ko pour ñono voilà c'est les terroristes suñu paré ñom ñoy dem fekk terroristes yoy tam ray leen né voilà ñun ray nañu terroristes yi gis nga li xew tay yi du tay la commencé dé lu yagg la motax nenañ politicien tay sen exemple bi gëna mag mom moy Muawiya mom lool la doon wax kéro ñu né Muawiya a été un Machiavel avant la lettre Machiavel bi ngay wax né biñuy wax né tay ji livre mu bind muy le prince ci le politicien yépp di basé wu pour nan pour sen naka lañuy def pour am pouvoir waye naka lañuy def ba pouvoir bi du leen recc lool la tañ Machiavel diko xalaat Muawiya xalaat nako appliquer nako jangal nako domam lool tax Imam Hussein né nak na len feñal xaarama dem mak benen bi mom moy mak fa la nit ñepp tam di dajé c'est l'occasion digënté mak ak medine fu mu dem mu expliquer lan moy combat am lan motax mu jog dama jog pour diglé lu baax téré lu bon dékkal sama diiné maam ji nga xamantene soppi nañu lepp motax marche bobu imam hussein def marche de conscientisation la manam dox la pour léral nit ñi mbir mi nu mu démé marche de protestation la marché la pour weddi wax na d'accordul ci li nit ñi xew ci li xew ci jamono d'accord ak bour yi mais pour léral tam doomu adama yépp fep fu mu toll alte bu mu dem jël na fa discours wax fa lool ba bi mu démé makka nak mu dajé ak pèlerinage bi mu dajé ak aj bi nga xamné fa lu ñepp dajé fa la def nak acte bi gëna mak ci léral lan moko taxa jokk manam dajé la ñu nit ñepp def fa discours yu gudduna discours Imam Hussein ku dem ci livre di ngi ko gis discours mu def makka feñal la ci discours bobu lan moy nguur gu say say mais feñal la ci discours rog gor ci discours bobu tamit ñan ñoy dimbali buru say say pour ñu dess mom moy serigne suñu corrompre si ak serigne ñi jaay sen alakhira jënde ko adina waxna nit ñi naka lañu mel ba wax ci alquran fi yalla di wax naan li alak wa bani israël moy dañu dem ba sen buri sen serigne yi ak sen chefu diine yi dañu dem ba adina lañ jël tek ci kanam bëgg adu lañu tek sen kanam ut alal lañu tek sen kanam ba jël alal diko jël diko denc diko thésoriser lool mo leen gënaloon ñu topato diine ji néna exactement la même chose mo dalon aussi serigne jamono joj parce que bu leen faté né serigne bi nga xamantene mom mo bind décret né Imam Hussein daganna mom mo bindal Yezid décret né ko daganna pour nga tourner étam nax lan ndax dafa wedd bour serigne bu wedd ku meuna wedd bour bi ko meuna toll rek néna l'islam daganan la pour que ñu tour sa deret donc voilà gis ngeen déviation bi fuma éggon donc Imam Hussein ñewon aussi Medine dem ba Makka ci bir aj bi mu dafa ay discours léral nit ñi ñepp ba paré léral leen tamit lan motax mu jog encore une fois ñepp xam ko parce que toujours stratégie politicien mom moy dañuy takalaté manam dañuy sosalaté ku ñu bëgg sank rek dañ lay sosa dañ lay fénal té comme ko ñoo yor presse bi ñoo yor lepp lu nit yaaga bëgg yaag ko gis né yaakaaré loolu dëgg la motax Imam Hussein daal leen jitu ci loolu lepp ba ëlëk kenn du mëna wax né ah li mom mo taxoon mu jog parce que mom ci bopam ci lambañam mom mo wax lan mo tax mu jog mais li gëna fort ci acte bi Imam Hussein def pour won nit ñi né li tax liko taxa jog mom moy li ñu tax taxawal khalifa bi tek ko loolu du l'islam moy dañu dem bi nga xamné fi aj bi di nek ñu naan yawmul ajul akbar muy bisu arafat nga xamantene suñu taxawé arafat ba paré li ci dess rek mom moy dem muzdalifa après ci suba la ñu dem munna ray fa xar yi jubal dem makka tawaf mu nek ba ci takusan arafat ñepp di xaar mu jubal muzdalifa mu dal leen won ginaaw
djubali dem Irak égalé wul adj bi da len don jangal né li tax adj am li tax adj valable mom moy adj bi ñi adj dañu xam kan moy imamu jamono daat koy top lolu moy valider sen adj mais suñu bame ba imamu jamono nek bañu wajé adj mu won len ginaaw dem fenen daf len bëgg wax né vous avez dévié du chemin té li ngeen nek nekatul siratul mustaqim té siratul mustaqim man la ku bëgg nek siratul mustaqim man ngay top parce que aj bo xamantene topo imam bi nga xamantene mo wara organiser aj bi valable Allahumma salli ala Muhammad wa ala bëgg leen xamal tamit né suñu joggé fofu dañu wara dem rendi ay xar pour def li suñu mam Ibrahima alayhi salam defoon biko yalla joxe ndigal ne ko rendil sa dom Ismaila muji gi ñu remplacer ko par xar mais yalla dafa waxon ci aya bi wa faddayna bi zibil azim changer nako ak benen ray bo xamantene mo mag mom mo gëna ray un immense un sacrifice immense ñu ne bis bobu imam hussein woné ginaaw wan len ne ma ngi dem dama warona dem fe ray fakhar waye nak sacrifice bobu mo wara defar yalla pour ray xar bi dama koy remplacer par sama bop lay dem jox yalla ak sama njabot ki ci jitu mom moy nek ali akbar ak nga xamantene and nañu ak man lol moy nek sacrifice bi mak bi nga xamantene mom moy dundal l'islam comme sacrifice bi nga xamantene mom la mam ibrahima don def ci ismaïl te yalla daat koy différer bobu nak ci man lay amé ci bobu lay am lolo tax imam jox len exemple bobu daal deudou woné ginaaw motax exactement 10 jours 10e jour du mois de Zulhijj mom moy tabaski 10e jour du mois de Muharram un mois jour par jour jour bobu lañ ko teural Karbala dal di dag bobu labbayka ya Hussein labbayka ya Hussein pourquoi Koufa parce que Koufa fa la imam Ali alayhi salam defone capitalam fofu la imam Ali alayhi salam biko nit ñi demé ba sonu jox ko khilafa gi opposition bi commencé am fune parce que dafa jël discours ne jox ngeen ma khilafa gi de biñ ko jox dafa bañ waye nak comme que jox ngeen mako ba forcer mako legui nak dina len tek fi nga xamantene fofu la sama mak rasulullah tegon dina ci privilège yep nako dindi lepp lu ci bokul dina ko dindi ñaar discours yoy mu def daf ko def ba paré rek ñi nga xamantene ño gënalo show pour jox ko khilafa gi parce que yaakaaroon nañ ne ni ñom la mel parce que yaakaaroon ne suñ ko joxe khilafa gi su boba na len defal ay privilège parce que ay mentalité politicien lañ am ni Talhatu ak Zubair ak Aisha bi ñëwé ci mom ne ko légui nak sun wala ci mbir mu ne wala ci lan légui de mbir bi dal dama koy tégaat ci yoon rek ñu ne ko ah loolu de du mëna nañu de du ñëmaat nit ñi mu ne len de loolu de mom mo fi am ñom tamit ci lañ dem def seeni complot ne ñom tamit niñ ko fi dindi khilafa gi jël ko complot yu bari imam dal di joggé medine dem établir Koufa motax guerre bobu ñu wax la bataille du Chamou moy Harbul Jamal Aisha jité ko ak Talha ak Zubair mu ngi amone Basra ta yoy Irak ñaari ville yu mag ñofa am moy Koufa ak Basra bi imam xamé ñu ngi ñew ci la genn Koufa ñew fekk ci len ñu dajja Basra fa la guerre bobu amone moy la bataille du Cham fa la len gagné duma len Talha ak Zubair fofu lañ déwé mu dal jël Aisha délo ko Medine jox ko ay escorte ay jigen pour ñu délo ko nako togal fofu sa biir kër fi la sama mag toglo won fi la yalla toglo won ndax ka soxna ci yonent yalla dañ lay won wa kharna fi buyutukunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula sagaw ko dooru ko jeul prisonnier de guerre jeul len ci sen alal mais mom mo appliquer len lo tam day deugalat ne yonent bi sallallahu alaihi wa sallam imam ali mom moy eggale mission parce que yalla dafa wax ci alquran yonent bi jahidul kuffar wal munafiqin waghluz alaihim nga xex ak yeufari ak nafiqi nga tar ci ñom mais dans toute l'histoire bi suñu fenn fo xamne yaronte bi xex nafiq nafiqi mais ki xex ak nafiqi mom moy imam ali alayhi salam comme que imam ali moy yaronte bi mom moy imam ali donc ci guerre bobu sax lañu xam nafiq naka lañ koy traiter ci guerre ndax nafiq dafa wax ci lamagne lu julit la kon ken waru ko traiter comme yeufar motax bi gaay yi biñ len gagné ba paré nit ñi bëgg ñew jël len def len ay jaam ñi bëgg jël sen parti bi tay imam ali dafa taxaw na len dedet bayi len bu len def ben prisonnier bu len def ken esclave parce que quelque soit la ka ñu wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah bu len tam jël sen ala donc lool mom mo indi won imam après mu tok Koufa wa Koufa yoy nak
nga xamantene ñom ñoo nekkon talibé imam ali jamono biñu fay nek ñom ñoo bindoon ay lettre imam hussein bi muawiya dewe ne ko legui nak jotna ñun duñu nangu muk say say bi yezid di nek suñu khalifa ñewal ñu jox la khilafa gi ñewal nga daal ñuy guidé tek ñu ci yoon droit ci yoon mu jup soko deful nak xamala defo sa mission plus de 30 000 lettres mais fofu na fa dess touti pour expliquer len tamit ne koufa ñan ak ñan ño fa nekkon koufa dafa amone ñooñu ni nga xamne ñoy les vrais chiites ñom ñoo nekkon talibé imam ali deugantani mais bari wuñu won de ñu neew lañu won bokon na ci sulayman as-surat bokon na ibrahim bi nekkon doomu malik ashtar bokon na ci muslim ibn awsaja bokon na ci abib ibn mudhayr legi ñom tam dafa amone deux catégories ñen ñi lata imam hussein di exi koufa agent secret yezidi yone nañ ko ay rapport wax ko na ñoo bin nañ koy lettre ñu koy xaar lata muy exi yone na fa ubaydullah ibn ziyad mu yone ay policiers ñu def rafle japp len ñom ñep ñi nekkon dirigeant yi les vrais chiite ñi ci joto na recc moy muslim ibn awsaja ak abib ibn mudhayr ak ñeneen ñoo rawu nañu genn désert bi ñoon ñu dinañ dem fekk imam hussein karbala ba and ak mom bokk nañ ci jox sen bakkan jour ashura donc mo nekkon ben catégorie benen catégorie gi moy ñi wax élément infiltré gis nga ci stratégie même suñu jamono yu bourri say say yépp suñu xamé ki na ki sa opposant la manam d'accordul ci li ngay def ndax da nga ci say say dañuy jël ay nit yobbu ko ci mom ne dem len rek melni ay talibé nek len fa lu mu wax rek ne len nonu la suñu waxé ne len la baraka ya hussein Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ñu leen ne maulana mais nekkal leen ñu fa non la yezid defoon mom muawiya defoon jël ay élément yu bare ci population iraqi ci population sham syrie yobul leen ñu daal dem dekk koufa pour lan pour nekk fa ay wayam ñoñu nak bokkon nañ ci ñu signer lettre yi nga xamantene ñom ñoo inviter imam hussein bokkon na ci ñoñu ne ñi ci ëpp mutada mu ko don wax sank développer ñi ci bop ñi ci ëpp ay doomu saaba lañ comme mom xam nga wa doomu saaba la ndax baye moy abou sofiane amon na ay partisan parce que bu len faté nek ousmane cousin la won té bi ousmane jëlé pouvoir bi dafa jël wa banu umay yépp favoriser len ñi ci beuri ci ñoñu ay doomu saaba la motax ci ashura imam di len cité ben par ben ya shi'ata ali ya shi'ata abou sofiane ya shi'ata ali abou sofiane yeen ñi nga xamantene yeen les chiites les partisans andan do wa keur abou sofiane ba pare ñu bari mu cité sen nom shibs ibn rabi yow mi nga xamne shibs sa baye moy rabi koku saba la won mune omar ibn saad mo nekkon general bi diriger armée bi ray imam hussein omar la tuddu bayam tuddu saad ibn abi waqas nekkon saba nekkon sax cousin yonent bi far ci ben côté ak ash tamit saaba la won bu xam nañ ko domam tam ngi won ci généraux yi nga xamantene ñom ñoo nekkon mujj gi ñom ñoo nekkon ñi ray imam hussein même shimr ibn zil jawshan shimr domu zil jawshan saaba la won shimr mi nga xamne mo dag bop imam hussein ba pare taxaw di baku nan taajabu di wax nan reyna waru len ci man reyna domu yonent bi deson ci kaw suuf bayam saaba la won donc ben catégorie bo mo troisième catégorie bi moy ñi ñu tudde won les indécis ñi nga xamantene ñom faru ñu fenn fu doole ci nek rek fofu lañu far lolu mom motax ñi ñoñu ak ñeema wax ñoñu nekkon traître yi ñoo fa ëppoon ci jamono ji nga xamantene muslim ibn aqil ex nafa donc koufa enfin fofu la bamelu imam ali nek quelque temps parce que fa lay fa ñu raye imam ali ci bir jaaka ji quelques kilomètres fa lañu sour imam ali mu nek najaf fof nek wadi salam actuellement nenañ ci le cimetière le plus grand du monde plus de 6 millions de personnes sour nañ len fof ci najaf fofu tamit ci le zainab dan jangale te ben jour muy jangale alcorane imam ali rombu mu nan muy firi suratul maryam ne bismillahir rahman kaf ha ya ain sad mu nek kaf wi ka bi moy karbala ha bi moy halaka ray nañu ya bi moy yezid moy joxe ndigal pour ñu ray ayn atash mom moy la soif te ki ñi ray dañ koy maral la dañ koy ray mais soif bi mom moy sabr du téré dinañ am sabr dinañ am la patience mu ne lolu ci ayé bobu ci la yalla di netali naka lañu rayé imam hussein alayhi salam bi imam ali rombé
Zainab di netali aya bobu diko firi mune wallahi wallahi waxna deug lolay teki kon lol bokuna ci li taxone Imam Hussein dem Koufa ndax ay partisans papam ay chiitam ño fa nekkon ñom ñoko wo mais situation bi ma waxon mom mo fa amone pourquoi Ubaydallah ibn Ziyad lin motax Yazid dat koy tan bu mu dégéné Ousmane mu ngi dem Koufa mu daldi détrôner mu daldi dakk gouverneur bu fa nek daldi yoni Ubaydallah ne ko gawal dem remplacer ko parce que rôle bobu ya ka mëna jouer lutax déggu len bu baax limu do wax nan tout ça fait au présent gis nga seppu yonent bu jog pour ligneral mamam kenn rek mo koy mëna compte kenn moy ko xamantene giddu wo ci yoon da ngay nek un bâtard déggu len bu baax ko xamne da nga giddu du bo xamne nekul ci yoon wala nga nek nit ko xamantene ñaaw teef yi gëna mag dang koy def parce que so nekul lo rek do ko mëna xex il faut nga nek nan katu sangara nek goor jigeen wala nga nek ndialo kat wala nga parce que so boole wul yoy rek yow do mëna tim wala xol situ yoon diko combattre motax moawel sef Yazid ne s'est pas trompé sur son choix Ubaydallah ibn Ziyad papam ci bofam Ziyad la tudon mais Ziyad dafa amone ñetti tour ñi diko wax Ziyad ibn Abu Sufyan moy ñi nga xamantene dañu ragalon Muawiya te ragaluñu Yalla non lañ ko doon tuddé ndax lan ndax Ziyad momu yaayam Sumayya dafa nekkon ben jigen buy jaay bopam xam nga arabist heure buñu amane dombu jigen dañ koy ray dañu togon ben moment bo xamantene ci diku arab yi fofu makkat yoy yeb dafa manké won jigen dafa am lu fa daan xew manam ben jigen day seyet ay goor yu bare lek su amé dom rek mom moy wax kan moy baye dom moy tan ko nekh ne yaay sama baye dom motax Ziyad bi mu duddo ci Sumayya ndax digel bu dom jaay bopam te Abu Sufyan da ka dan fréquenté Muawiya ne hé Ziyad sama domu baye la sama baye Abu Sufyan moko djur dal di transgresser ben loi islam buy wax ne kenn waruto reconnaître dom bo xamné djudul ci sey ñi ragalon ni Muawiya te ragal te ñime yalla dañ ko doon wax Ziyad ibn Abu Sufyan ñeneen ñi diko wax Ziyad ibn Sumayya ndax ñom dañu ragalon yalla ragal Muawiya ñu ne kon Ziyad doom Sumayya ñeneen ñi diko wax Ziyad ibn Abihi Ziyad doom kafa jur bayam donc Ziyad mom eggon na ci mbonam mom la Muawiya defoon gouverneur Koufa mom amna ay nit yo xamantene mom la doon netali dem Muawiya dafa joxone ordre ne ci jakk yeb gudd ci khutba aljuma imam bi na saga imam ali waxne imam ali ku yes ci ñi yalla sak la demone ba lolou ci sir yi nga xamne musu ñu xam islam dañ doon japp ne Muawiya ak Yazid